bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal sama bàkkaar yi moytu leen di ma jooral aka baax waaju sell dem na te wóorul rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokk ni baaxoo dañuy topp ci seen site internet bii di Wilaya TV mbokk yi bu ngeen jàkkaarloo ak ñun tey ñoo ngi fii fi Touba Darou Khoudoss tey nag li waral jotaay bi mooy bisu way dawlu bi nga xam ne Wilaya section Touba baaxoo nañ ko amal at mu nekk fii fi Touba Darou Khoudoss ren ji nekk 14e édition yamook le 30 décembre 2021 muy bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku ak ñaanal mboolem jullit yi nga xam ne ñoom ñoo dawlu ji la ko dal ci suñu am Adama alayhi salaam ba ci jullit bi mujj a wàcc ab liggéey bis bi nag niñ ko baaxoo defee rek mooy bu ñu xëyee dinañ amal njàngam alxuraanul karim xasida istixfar salaatu ala nabi waaye bu ñu demee ba tisbaar ñu daal di bernde waaye tamit ci suba gi noonu la ñu àndee commission sociale bi ci don de sang bi nga xam ne dañ koy amal muy mayam deret ndax xam ngeen ne bis bi dafa làmboo ñaari njëriñ mooy dañuy ñaanal jullit yi fi bàyyi ko waaye tamit dañuy sowee ak dimbali suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi te manqué li nga xam ne moom mooy deret loolu waral ñu ci organiser li nga xam ne moom moo di mayam deret da ko ànd ak commission sociale bi waaye bu ñu demee ba tisbaar ñu daal di bernde suñu demee ba takkusaan tamit sëriñ bi dana génn déngante ak mbooloo mi fàttalante ak ñoom ñu door a yeewi ko beneen yoon waaye ku nekk xam na ne bis bi dañ koo baaxoo ànd ak mboolem daari alxuraan karim yi nekk fii fi Touba rabidatul madaarisil quraaniyya bi féete fii fi Touba ci njiital sëñ Xaali Jaxate ak sëriñ Abdourahmane Mbàkke ba féete fële Daaru Muxti ak mboolem daari nga xam ne ñoom ñoo nekk fii fi Touba ak Njaaréem kon lii mooy programme bis bi kon mbokk yi ñoo ngi leen jox dig daje incha allah lépp loo xam ne dana bàyyi ko fii fi journée way dawlu bi danañu ko digtal ci Wilaya TV asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal bu nu booloo gannaaw bu jàll na yellul ku ne toogaat di xaar xanaa ku liggéeyul nanu dooraat liggéey ya tey bañ a yàggal te ku faatoot la des ci moom di ko ñaanal jërë ngeen jëf xam naa ne faw da ngeen jël vidéo yëg nataal yi lépp di baaxal di ma seereel yi teeg yeneen yamu àndal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal jërë ngeen jëf xam naa ne faw da ngeen jël vidéo yëg nataal yi lépp di baaxal di ma seereel yi teeg yeneen yamu àndal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal